déwén nit yi bal leen ñu ak bal nañ leen ci tabaski gi ñu génn suñu borom yàggal ñu fi ñu koy fekke ay at yi at ndaw si nag dama gis tey ñu koy publier ci réseau yi ñu ni dafa génn àdduna France la nekkoon nekk doomu Sénégal demoon Turquie doon def chirurgie far génn àdduna maanaam da doon yokku taaram daal laa ko mën a waxee ndax gis nañu léegi jigéen ñi dañ ko bëgg lool te leen jaral ñuy dem ay Maroc wala ñuy dem Turquie di ko def ñenn ñi nag ñi ngi kaas lan moo tax ñuy publier ay photos waaye nag xëy na ñu koy publier dañoo gis moom mu ko doon publier mu génn àdduna ngir ñu fësal ko ngir ñi nga xam ni loolu la ñu bëgg ak ñi ko doon waaj a def ngir ñu bàyyi ci xel xam ne chirurgie moom risque la rek soit mën nga ko def réussir wala nga def ko après na nga bëgg a mel doo ko mel am na si sax tubaab yoo xam dañ koy def soit ñu pare seen kanam yi déformé wu wala ñu def ko seen i ginnaaw buñ pare yenn benn bi ñu ëppante quoi affaire yi ëppante duñ bëgg comme forme yi ñu amoon mais dama xamul nit lan moo lay soof si sa bopp yàlla binde la nii mu la binde nga ne nii doyuma man damay dem soppi sama bopp pour lan am forme yu rafet wala dara ba nga jëlee ci loo xamante ni après yow boo demee lan ngay lay ak suñu borom donte nag yàlla bëri na yërmande waaye dafa am loo xamante ni pour man xarul la te jigéen ñi il faut ngeen def attention moo jigéen ñi xeesal rek man laay cautionné parce que mënoo judd am teint bu noir bu rafet nga ne lii doyuma dama bëgg a dem changer sama yaram weex tàll ndax yow leer na ne loo gën a màgget noonu nga yaakaar ne noonu nga mel dootoo ko melati buñ koy wax nag des fois ñu naan leen waaye da ngeen a soxor kii nii nangam ku nekk am nga sa choix def li nga bëgg a def mais tamit na nekk choix boo xam ne après doo si jëlee loraange te yaakaar naa ni lu tax gars yi di publier photo yi nii di si wax pour attirer attention ñi nga xamante ni tey ñoo ko bëgg a def bu fekkee ni li ñu wax moo ko faat wax dëgg fa yàlla metti na lool ngir soppi sa bopp ci maanaam bëgg a am forme yu baax wala kanam gu baax nga jëlee si ñàkk bakkan loolu yaakaar naa ni metti na kon jigéen ñi gëm leen yàlla te xam ni yàlla bu la bindee ni nga mel fexeel nga dund ak noonu ak sa choix ndax jigéen li ñuy wax rek jigéen gu ñaaw amul jigéen boo defaroo rek di nga rafet mais bëgg a mel ne ni tax yow nga dem roy dàqi ndax lii nii tubaab bi ñoo koy def léegi Sénégal yi xale yëpp loolu la ñu reewee pour def ko xeeb nañ seen bopp ba ne ñoom dañuy dem meli neneen tey nga gis ci réseaux sociaux yi koo xam ne yàlla sax da koo laggeel xëy na benn bët la amee wala benn loxo moom muy def choix de vie si TikTok bi ñu naan ñu koy xas naan noo warul feeñ wala dara léegi yow mi nga xamante ni yow mii yàlla dalaa bindee nen nga yor cëru yu normal nga dem soppi sa bopp pour man yow handicap laa lay jàppee parce que meloo woon noonu waaw meloo woon noonu kon ñi nga xamante ni yàlla bind la leen seen cër manqué ñu nekk ci réseaux sociaux yi di publier ñoom li leen yàlla bind di dund bànneex boobu ñooñu yaakaar naa dañoo gëm yàlla kon yéen tamit da ngeen a war a gëm yàlla nu mu la bindee rek fexeel nga jéem a dund ak noonu mais paaka rek nga ne dama cay yokku leen donte nag nit ku nekk da ngaa war a fonk sa bopp waaye fonkal sa bopp maanaam bañ caa dolli dara loo xamante ni daf lay yàqal maanaam da lay indil ay loraange kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax